macha allah tey ñu ngi fi Icotaf ni ñëw teg fi l'international Pape Cissé si li nga xam ne mooy ndogu bi li muy joxe bi mu joxe su baaxee rek da mooy topp li wala moo la def incha allah من كرمي وكان لم يشعرا بالجن أو نزلا وإن صرفنا فنال المال فما وكان لم يشعرا بالجن أو نزلا وإن صرفنا فنال العلم كالعالم وإن صرفنا إصار العالم صرفنا فنال العلم وإن صرفنا فنال العلم كالعالم وكان لم يشعرا بالجن أو نزلا وإن صرفنا فنال المال فما وكان لم يشعرا بالجن أو macha allah tey li lépp yow tey yaa ko namoon naa nag muy doomu dang muy amani muy Ronaldinho waaw pardon naa def mun la maa ngi sant paka boy waxaar bañ ndog ba pare ñu def kii bi non bu fekkee tamit amoo am na temps waa ñëwal ndogu li des bareetul waaw waxal yow laa dégg macha allah nuyu naa la waaw maa ngi lay fay Mame Diarra maa ngi lay bëggee bu baax mbaa yaa ngi si jàmm macha allah ñu nekk si teeru koor tey lii lépp tey yàqaw waaw sant yàlla rek xam nga dama ñëw fi ma xamante ne fa laa dëkk ma ñëw bokk ak ñi nga xamante ne ñooy Rock Family waaw am ci contentement di la gërëm tamit sa teewaay parce que yow sama waay nga mais na mën naal trop mais ndog bi léegi mu jot ñu gaaw question yi. kii pap 3 minutes moo des si ndog bi Sénégal day joué léegi nii tamit ñu ngi leen di ñaanal ndam Sénégal day joué léegi dégg nga Pape Abdou loolu lu baax li nga def te tey nga nekk tey du doomu Pikine tey. waaw gars yi ñoo baax rek wër na yàlla àdduna mu solo lii nii xam nga day am chaque instant mais da dul feeñ rek bii nag gars yi ñu ne xaar ñu yëkkati ko waaw boole si ñëpp xam nga ñi nga xamante ne nii tey mu ngi nii mu jiitaloon ay don dugg si daara yi xam nga yaatal ko quoi ma koy ñaanal ñëpp képp koo xamante ne sax doole mën na la may na la ko rek nga ñëw rek xam nga def ko si lii nag damay kontaan ku ñemee dañ laa diyee maa ngi si profité di nuyu waa Pikine yëpp di leen ziar bu baax a baax yow moom sa teewaay fii moom a gën a neex parce que dinañ am temps waxtaan merci